الثالث في ذكر أمه وجداته صلى الله عليه وسلم من جهة أمه أي ماما يجيين أك يايم أك ماما يجيين شكوت يايم الليل آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العلمي ابن كلاب وقل فيه انتسابهما عاتكة قيل هند أم وهبهم آمنة بنت وهب ابن عبد وهب نك ابن عبد مناف بوبو بوكو عبد مناف بي ترندول ابن زهرة عبد مناف بيغا خاني زهرة لا بايام تدو كوكو بنو زهرة بطن la won ci Quraysh bu siiw bu tedd kooku Aminatu moomu ummul Mustafa moo di yaay ku ñu tànn ki al alami ku ñëpp nga xam Zuhratu moomu ibnu Kilab la baayam tudd foofa la daje ak yaayam ci askanu baay Kilab ibnu Murrata dégg waxul waxal ni fii ci Kilab la intisaabuhuma daje seen ñaari askan moog yaayam seeni baay foofu la daje Atikatun nu dem nag ca yaay Atikatun xiila am nañu ni Hind day ummu Wahb mooy yaay Wahb mi jur Aminatu moom itam wa gayra dalika qaalu kaana sayyida qawmihi kama jaana fardan li asri wa qaalu wax nañoo gayra dalika ndaxam nag kaana dane ko na daal moom Wahb lu mu mën a doon sayyida qawmihi doon kilifa ci ay fabiyam kama jaana ni ki munu dikkale ci wàllu xabaar fardan doon ku wét ci ay meloy tedd li asrim ca seen jamono ja nee ñu ku teddoon la waaw xanaa war na nekk wa barratun ummuha ay ummu aminatin ummu habibin wa ummul barratil karam barra nag ummuha mooy yaayu amina mooy maamu yonent mooy yaayu aminatu ay ummu amina mooy barra la tudd ummu habib nag moo fa ummul barrati mooy yaayu barra maatu yonent alkarami may borom te barratu bintu awfit ummuha mooy yaayu ummu habib ay ummi habibin mooy yaayu ummi habib laa tasal bul dañ fi baxsi ci gëstu wal himami ak yitte daiman faw wa fi qusayin liqaau almustafa maa barratin wa ummi habibin bittifaqihimi ci maam bi ñu wax qusay nag ca la liqaau almustafa sallallahu alayhi wa sallam maa barra ànd ak maamam barra ak ummu habib ñëpp ñu ngi daje ci maam bi ñu wax qusay ku ci ne askanu baay ñoom ñett daje nañu ci qusay wa barratun bintu awfin koko ci mooy maamu yaay ji nu mujj yaayu yaay ji mujj tudd wala xaaw daje ma ngeen moom barratu bintu af maamataat jooju ñu ngi daje ci askanu baay ala Kaab ibnu Murra wa xarir na nga segg sellal bu dugal njuumte ci askanu tedd wile wala tudi li xaqihim bul sànq seen xaq loo mën ci coono gëstu bari wax ci lu wér radiyallahu anhu تراه في كل تقديراته نسبا صريح فهر قريش من خلاصه تراه دغاي جيس يونس بي عليه الصلاه والسلام في كل تقديراته ci bépp arab goko mën natale da ci askan ci côté yaay côté baay bi nga fekk ko rek sariha fihri quraish muy aji sel ku set ci fihr bi nga xani moy quraish fal idafatu lit tafsir fihr amma quraish fil asah fihru la borom am sa bu ko téere boobu mu mako xatuma da taxul woon ñu jot ko jàng ko ko amone ko sar namu فهر قريش لقب له من القرش وهو جمع كانوا تجارا يجمعون الاموال فسموا قريش من القرش وهو الجمع قرش المال فارتقرشه أيوة فهر نك موي تورو علم دغ موي اشتهر باللقب قريش لله در الذي قد قال مادحه جزاه مولاه خيرا غير منصرم القرب خير فالقرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم لأن لله يمنع در الذي قد قال مادحه ما نغنيل باخاي واجي وخدي تغ يونت كنين لون جزاه يالنا كو فاي مولاه برامم خيرا يو غير منصرم يودul way dog muk yalna ko yalla fay ko waxon way wi di tag yonent alayhi salatu wassalam neena al urbu arabi khairu unas ñoy ngeen ji nit summa khairuhum gannaaw ga keleen gën moy quraishuhum ka tuddu quraish ci ñoom wa huwa mom yonent nak khairu khairihim mo gën ci quraish kon mom khairu khairil arab ndax quraish gën te mo gën ci quraish
loolu wér na وبرة بنت عوف أمها فأميمة قلابة أم هذه اغتنمي ودبة أمها قل أم دبة لبنى هؤلاء أربع من غير فهرهم نينا وبرة بنت عوف أمها مويا ما بين مجونة تكون مجونة تدتي برة بنت عوف لن مجونة كون سوكو دفي كوكو برة بنت عوف أمها يا مودي أميمة أننا قلابة ما بني وقلابة بنت حارث لا كوكو أم هذه مويا أميمة ميدي يا برة بنت عوف ودب مومي تم قلا موي أمها مويا قلابة منو تدون لك كل أم دبة وخل يا دبة مومود لبنى بنت الحارث بتي هؤلاء إمام ينو مجاوخ 4 ñent imam yu jigen la yo xamni min غير فهرهم ñoo bokku ñu ci Quraysh yoy yeneen giir lañ yu bokku ci Quraysh bëgg ci seen vidéo yi abonné chaîne Kontouristan activer notification yi abonné activer